aca asalaamaaleykum mbokki internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare ginnaaw ba ñu leen nuyoo tey ji nag ñu ngi fii Grand Yoff ci tiis bi nga xamante ne ni moo daal di dal ci seen kaw El Hadj nekkoon seen doom ñu daal di koy faat ci li nga xamante ni moo di manifestation yi El Hadj moomu nag demutoon ngir li nga xamante ni moo di manifestation yi waaye dafa demoon ngir julli ji ci la ñu ko daal di faat mu waroon nag voyager ci ginnaaw ba muy lijjanti ay kayit lu yàgg yàlla dogal kayitam yooyu sotti waaye fekkewu ko loolu moo tax nag ñu ñëw file ci Grand Yoff ngir gisee ak famille wam wala ay xaritam daal di leen jébbal suñu njaal waaye jël ay témoignage ci seen xarit boobu de El Hadj Xalil bu baaxee ma dugg ci biir daal di gisee famille wu El Hadj wala ay xaritu El Hadj daal di leen tàllal micro ñu jox ñu ay témoignage ci seen doom jooju nga xam ne tey moo fi bàyyeekoo. sëñ bi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. bi naka la. man maa ngi tudd Jimbala Ba. El Hadj sama frère la c'est mon frère. gannaaw ba ñu la ko jaalee rek est-ce que mën nga ñu walaatal ci mbir yi naka la demee. D'accord avant tout d'abord maa ngi nuyu ñëpp di leen sant donc affaire yi nii la demee donc le vendredi matin donc tout le monde sait que ne situation réew mi xawoon na métti trop donc si suba si El Hadj yi man ak moom ñoo nekkoon ci gàlle bi donc d'ailleurs on a partagé toute la journée ensemble donc moom sax moo doon ataaya je veux dire à 17h du nekk di wax di débattre situation réew mi yooyu noonu donc à 19h timis jot mu bàyyi ma ci kër gi moom dem julli ji quoi ce jour parce que man dama ko waxoon ne ko non je pense pas que tey dinaa mën a julli ji quoi moom mu bàyyi ma fi dem julli ji quoi benn jàkk bu nekk aux alentours après tout à coup bi muy ñëw après ci leen ko jam donc ci leen ko jam quoi voilà. demutoon ngir manifester ngir booy dafa demoon ngir julli ji. non demutoon pour manifester pour xamul man dem génn quoi comme man mii rek du ma génn je sors pas de chez moi juste dafa jógoon pour dem def prière xam nga timis bi muy ñëw dugg ci kër yi ñu sànnee lacrymogène donc bi ñu sànnee lacrymogène puisque du mën a dugg ci gàll bi parce que c'était à l'opposé quoi donc mu reculer laaxatu ci koñ bi donc bi muy tourner di dugg ci koñ bi rek. après ci la ko bal bi daal quoi ci mbagg 26 ans la am 26 ans la am waaw non amul jabar amul doom am na bac nekkoon na université donc def na fa première année donc di doon def deuxième année mais avec la période du Covid finalement dafa arrêté woon mais bi mu arrêté toogul ko aussi dafa nekkoon liggéeyante ay papiers pour dem Canada d'ailleurs sax papier yëpp pare woon na pour mu dem Canada le 29 bii la waroon dem Canada quoi voilà yàlla def lu gën quoi mais moom tout le monde sait que ni voilà métti na quoi yàlla moom sa waaye lu mu bëgg moom kenn du xëccoog moom quoi voilà kenn du xëccoog moom quoi. yan kàddu yu sedd rek nga ñu mën a jox ci moom. waaw man de El Hadj lu ma xamal moom baax rek laa ko xamal quoi. vraiment man de moom mag quoi mais ñi ñëw si gàlle bi suñ ñëwee sax da ngay dégg ñu naan ko sa frère bi quoi xam nga tey nit nga mag ko pare mais nga ñëw di dégg à chaque fois ñu naan la non sa frère donc am na lu mu représenté voilà am na lu mu représenté si yow ni mu nekk ko nit ku baax nit ku jullite mu nekk koo xam du fay waxtu xam nga parfois damay insister le fait que du fay waxtu parce que man damay fay waxtu quoi vraiment mais du fay waxtu du jullee si kër suñu kër yaatu na. mais il est le seul boo xam ne moom mooy jóg fajar dem julli ji chaque jour su jullee pare day wér day laasim day wér doo gis lay def ces derniers temps yi nag peut-être xam naa da la ñu tàggu mais dafa yokkoon wér yi ba maa ngi koy tooñ sa naan ko mais copain pour affaire tabaski bi xanaa doo ma jox si wér yi bokk nga xamoon peut-être voilà c'était ça da doon tàggoo yàlla na la ko dogalee quoi voilà. waaw bañ ko demee hôpital waaw jot neen ko gis mais man moom xam nga mënuma jàkkaarloog moom quoi vraiment wax ne man nag ma gis ko mais je me suis dit que c'est pas grave quoi c'est pas grave parce que dernière discussion bu ñu am man la mujjee wax ak avant que muy dem julli ji donc image boobu la garde ci moom quoi pour le moment. d'accord d'après bi nga xamante ne nii daal dinañ koy jam fenn la ñàkkee bakkanam fii wala ci hôpital bi. non bi ñu ko jamee après les manifestants étaient là. donc ñun boobu ñu ngi suñu biir gàlle ñu ngi si biir kër ce sont les voisins qui nous appellent qui nous ont appelés
pour nous dire que donc El Hadji il a été tiré quoi. Donc après par la suite ci leen génn ñun dem bi ñuy ñëw fii fekk neen ko mu dem hôpital quoi. Donc bi mu demee médecin aussi def ne lu ñu mën quoi parce que dafa dem rek ñu jël ko mais après par la suite lañ ñu woo nañu vous êtes les frères de El Hadji ñu ne ko oui mu ñu nañu non on a fait tout ce qu'on peut mais il est parti voilà c'est ça ok. yan kàddu rek ngeen mujjee waxtaanee wala yan kàddu la mujjee dénk. voilà kàddu yu mujjee waxtaanee moom parce que ce jour-là daf loon puisque y avait beaucoup de bruit ici donc dama ko tooñ quoi ne ko copain mais tey moom reer bi moom nu ñuy def ba jëndee reer quoi mu ne ma non man de si frigo bi maa ngi dencoon cere quoi donc est-ce que du ma lekk cere ak meew puisque bi mu defaree bëriwutoon donc man ma xool ko voilà donc peut-être xiifoon na mais dama ko xool rek xaw ko nu mel ak man quoi mais ne ko non am problème yow lekkal man après man je gère quoi parce que man moom mun naa gérer sama bopp quoi donc muy ree noonu xam nga voilà donc foofu mu jóg donc fa leen ma fekkaat man dew moon fa leen ma fekkaat ne ma non dañ ko jëm quoi voilà c'est ça. merci beaucoup ñu ngi la koy jaale bu baax a baax. d'accord merci. sëñ bi maa ngi lay nuyu. maa lay fay. bi naka la. Charles Mendy. Charles nga nekk xarit ci ki nga xamante ni moo di El Hadji mi nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo ñu bëggoon rek nga jox ñu ay kàddu yu seede rek ci moom. waaw wax bi moom du bëri moom ndax El Hadji moom waaw xam naa ko bu baax quoi parce que ñoo doon ànd waaw dafa doxoon suñu koñ fee ci ginnaaw ñoo doon fréquenté yàgg nañ toog waxtaan xam nga mu nekkoon nit koo xamante ne que ne nit ku bëri kersa quoi nit ku bëri kersa parce que man loolu la ma wan personnellement man li ma wan loolu laa mën a wax waaw wax na ma kersa jox ma respect si nu may waxee nii rek samedi passé rek laa ko mujjee gis man waaw ma gis ko ñu taxaw waxtaan mais tey jii nii suñu borom dogal na nekkatu fi xam nga mu nekk loo xamante ne que ne nu mu demee ñun ñëpp ñu ngi koy nakarlu waaw mais suñu borom moom mooy dogal te yaakaar naa li mu def rek mooy li gën quoi kenn du xëccoog moom mais dañ koy ñaanal fa mu nekk nii gënal ko fi mu jóge waaw ñun loolu la ñuy ñaan ko waaw xibaar moom man ma koy yëg heure boobu fekk na sax man tëdd naa maa ngi woon toog sama néeg di connecté wu toujours sama partenaire de chambre moo ñëw jox ma nouvelle bi automatiquement am ko yëgee xam nga mu nekk loo xamante ne que ne daf ma bouleversé quoi métti woon na trop parce que xaaruma ko woon par exemple maam ci moom ak ku mu mënti woon doon quoi parce que fu dëkk bi toll nii jamono jii nii moom affaire dafa métti quoi moo waral affaire bi ak ni mu amee dafa maam neexul quoi neexul wax dëgg fa neex yàlla affaire bi nag nouvelle bi choqué ma xam nga mais tamit ñu yokk suñu ngëm delloo suñu xel ci yàlla xam ne lu waroon am la quoi moom dafa demee. non man waaw toujours man samedi bi ba mu koy gis maam dama demoon am lu ma demoon jëndi marché si laa ko romb mu toog noonu quoi ma nuyu ko mu fay ma ñu jot a waxtaan nga ñu gisee affaire yooyu noonu après noonu ma dem léegi xaw ma kañ la dese bi am sax toujours après ba ma koy yëgaat ñu ne ma ni kii génn na àdduna xam nga loolu day xaw a doy waar quoi mooy ne àdduna moo doy waar si boppam bilaay noonu la demee nag amul benn waaw merci waay. sëñ bi maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay soxna si. naka la. Jean-Philippe laa tudd. Philippe lan nga ci El Hadji. dégguma de El Hadji sama waay la waaw sama xarit la. d'accord gannaaw ba ñu la ko jaalee ñu bëggoon rek nga jox ñu ay témoignage ci sa xarit boobu. question bi non El Hadji sama waay la man sama waay la dëgg-dëgg ñooy toog chaque jour fii si koñ maa moom bu ma toogee bay xaaju guddi ñu woo ma ne ma El Hadji mooy loolu dañ ko dóor bal daal lu génn si man mënatul génn si man kese maa xam ak yàlla sama waay la nit bu baax la du siggi xool nit bu lay nuyu du siggi xool nit billaay wallaay loolu daf ñu metti torop ñun jeunesse bi gars dañ ñu war a respecté ñu ñooy avenir ëllëg ñun ay ndaw lañu suñu yaay dañu yaakaar su ñun comme gars yi ñun waru fa demee dëkk bi Sénégal dëkk jàmm la waruñu torturer ndaw yi
ñun ñoo yor relève ëllëg lu gars yi lu ñuy def dafa ñaaw gars yi homme de tenue lu ñuy def dafa ñaaw nañ bàyyi ndaw ñuy dóor bal feteel yi nañ bàyyi loolu gars yi dañoo yaakaar si ñun. lan rek la def ci yow gannaaw ba ñu la woowee ne la sa xarit boobu daal dinañ koy dóor bal li ko waral nag mooy moom dafa demoon ngir julli ji waaye demutoon ngir li nga xamante ne moo di manifestation yi. waaw loolu daf ma traumatisé trop parce que sama waay la dëgg sama waay la amul benn problème maanaam du sigi xool nit bu lay nuyu sax du la xool billaay walaay yàlla tax may wax bu lay nuyu du la sigi xool moom maanaam soxna si moom maanaam du sigi xool nit dañuy waxtaan nii mais du la sigi xool tellement dafa am yar ku am yar muy ngong ku am yar billaay walaay ñun luy boogaa lu ñu bëgg waxtaan toog nañu waxtaan waaw tax nañu waxtaan lu bëri see mbiru àdduna waaw billaay walaay ok merci. ñu ngi lay fay bu baax. tur bi naka la. incha allah. Jean nga nekk xarit ci ki nga xamante ni moo di El Hadj gannaaw ba ñu la ko jaalee ñu bëggoon rek nga jox ñu ay témoignage si moom. waaye samay témoignage moom du bëri mooy genre suñu gaañ la woon ñëpp xam nañ ko mooy borom baax la waaw tamul problème fu mu romb gars yi dafay nuyoo quoi waaw en plus affaire bi métti nañ ñu ñëpp moo tax te jeune la tamit quoi waaw. mooy genre bal bi bu mu ko dalee ñun ñoo ko yóbbu hôpital waaw ñun ñoo ko yóbbu dem ba foofu mais gars yi bëgguñu ñëwoon jël quoi parce que bu ñu yegsee rek gars yi dañu bañoon ñu dugg si hôpital bi après dañu forcé ba dugg après ñu dem urgence gars yi nañu génn dinañ ko recevoir après si lañ demee noonu ñibbi après buñ toogee ay une heure de temps gars yi annoncé ñu après moom dafa mujjee décédé. waaw bu ñu koy yóbbu heure boobu noonu am na benn demoon na bay genre dem quoi parce que deret bu mu perdoon dafa bëri trop après sama benn copain moo ko dóor mu yeewu après si laa ko ne mu téye sama loxo après ñu ngi wax ak moom mais heure boobu deret bu mu perd moo bëri waaw heure boobu deewuloon deful dara parce que dañ ko dóor bal bi après mu daw wiiri koñ bi parce que bu mu dawee wiiri koñ bi après gars yi ñu ngi ñëw gis ko mu tëdd après mu ñëwee gis ko mu tëdd gars yi ñëw yëkkati ko takk loxo bi après gars yi yóbbu ko waaw. dégguma mooy genre moom dafa oyof quoi fu mu romb gars yi day nuyoo te kenn du ko seetal lu bon parce que ñi ko xam ñëpp lu baax lañ koy waxal waaw te amuloon benn problème quoi nit ko oyof la nit ku baax la quoi man loolu laa xamee parce que fu ma gis daf may nuyu daf may bëggee genre mooy loolu quoi waaw maa moom mosuñ ñaawoo waaw. mooy genre parce que tali bi ñu si wàcceen bëri na mais am na ñu si jëlee ay gaañu am na ñoo xamante ne perte nañ tam seen bakkan sakamtima moom wàccul si tali bi mu ngi jóge juma di ñibbi seen kër gars yi dóor ko comme genre loolu dafa doon loo xamante ne mun na del képp quoi mais mooti nañ ñun ñëpp quoi waaw. waaw ñu ngi. sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay soxna si. naka la. Daniel. nga ci El Hadj. waaw ñun ay xarit lañ daanaka waaw ndax ñoo bokk benn koñ bu ñu nekk waaw suñu bëggoon connecté wu nii dañuy jàdd rek si wifi fekk ko foofu toog waxtaan waaw sans échanger lu bëri mu ñuy xamal luy àdduna yooyu noonu mu doon nit ko oyof waaw grand fii fépp foo dem ñu ko xam yëpp lu baax lañ koy seedeel du neen moo tax waaw te ku nekkoon si yoon la nekk benn si yaayam waaw loolu gën a métti waaw. te man lu may wax mooy gars yi nañu xoolaa bu baax lii amul sens amul solo àdduna la day jeex lii ndax si benn 3 jours 4 jours mu jeex ñu fàtte doomu jàmbur si lii
dafa yomb ba pare ñu ñuy corrompre si loo xam ne jaru ko waaw man loolu amul ma jaru loolu yow xoolal rek man loolu la quoi instant waaw genre buñ koy yëg mu ngi ñuy fekk fii bu ma gisee ful bi gars yi wër ko yooyu noonu balaa may dem di ko rejoindre maa ngi ne yàlla bu ma xam quoi waaw ndax li dafa métti bu ma demee ba tiim ko bu ma gisee carrément dama perturbé wu buñ ko demee gunge ko ba surtout yooyu noonu buñ ñibbisee ba toog sama koñ gars yi ñu ngi commencé waxtaan sax mais sama xel bi yëpp foofu la demoon billaay. buñ ko tiimee ci yan anam rek nga ko tiimee. waaw yaram bu daw rek nga xam waaw koo xam ne chaque jour nga nekk ak moom ñu ngi xamalante lu bëri bés jot ñu kiiwee ko par erreur ay balle perdue yooyu noonu nga tiim ko muy souffrir loolu yombul di gérer quoi waaw yombul di gérer métti na trop ku nekk si yoon gars yi jël ko waaw métti na waaw. jërëjëf ñu ngi la koy jaale bu baax a baax. merci. sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. bi naka la. maa ngi tudd Junior Augustin Mendy. Junior gannaaw ba ñu la jaalee sa xarit bi nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo ñu bëggoon rek nga jox ñu ay kàddu yu seede rek ci moom. ñun moom lu ñu koy wax lu baax rek lañ ko xamal kii fépp foo dem lu baax rek lañ koy seedal parce que dafa oyofoon quoi ñëpp la yemale ñëpp lu bëgg ñu jéegi rek dégg xibaar yi dal ñu nii affaire dañ ko xaw méttidu quoi ak leen tam laay wax waa CTO ñëpp xam nañ lii bal moo ko dal ñu war a bàyyi koor gi depuis keroog ba léegi ñu ngi soog a bàyyi koor gi ay 18h 19h leen tam laay wax ñi médecins yi nekk foofu di def autopsie dañu xoolaat bu baax lu ñuy def. wax nga ne la moom ñu xoolaat bu baax lu ñuy def autopsie bi lan la génnee. parce que da ngay gis bal moo dal nit ki loolu jarul autopsie bi jarul dara da ngay ñëw rek xool nga xam ne kii bal moo ko dal nit moo ko tiire demul sàcc ji demul jël alalu jàmbur daa génn juma bal dal ko mais lii jarul sa autopsie dañu war a ñëw rek xool papier yu ñu koy génne ñu génne ko bàyyi ko mu dem mais xoolal ba heure bii nii suuleeguñ dëj 19h dafa métti si xool di jarul sa autopsie bu dee moom docteur bi moom buy xalaat dëgg day ñëw rek bàyyi koor gi dem ba loolu léegi laay métti bi. waaw bi xibaar buñ ko déggee loolu métti nañ torop buñ déggee am nañ kuñ dóor bal ñu ñëpp a daw si ñi naan yàlla buñ ko xam yàlla nekk koo xamante ne étranger la parce que kii lu baax da nga koy seedal billaay kii jaamu yàlla xam dem liggéey waaj soo ko fekkee si koñ bi waxtaan ak moom dem foofu nga koy bàyyi foofu nga koy fekkaat borom baax a ngi nii billaay wallaay kii lu baax rek nga koy seedal soo ñu fekkee ñu toog comme ay morom ki amul dara loo xamante ne da nga koy seedal diw dem la jël yëf jàmbur non mosoo ko dégg si affaire yi ñaax feer moom lu si yoonam nekkul du si dugg su la rombee ngay xeex xale di xeex da koy aatee billaay. ñun buñ ko yëgee man ba mu ko yëgee man moom damaa toog sama gaal ma yëg ko sama bàjjan moom moo mu naan am na kuñ dóor bal Grand Yoff rek sama xel ñaaw sama copain laa njëkk a woo Jean Philippe ma ne ko Jean kan lañ gaañ foofu noonu mu ne ma diw lañ gaañ foofu ma ne ko non li nga wax ni est-ce que juumoo mu ne ma diw lañ gaañ si laa daw si ñëw fekkee ko gars yi di ko yóbbu CTO ma lu leen dégg laay métti lu soxna si leen kese gars yi dañuy xam lu rey nit ki naan dañuy autopsie loolu jaru ko bakkan moo gën a foor nit moo gën a foor alal ñu ñëpp fii lañ koy bàyyi alal lu dara gars yi suñu dee jaru sa autopsie am na dee yoo xamante ne amul sa lu ñuy naan dañuy autopsie non jaru ko mais xam nga nit dëkk soo nekkee yeneen situation yi gars yi dañuy minimiser mais ñeneen ñoo jóge fee ñoo naan kii borom doole la duñ sa def autopsie dañuy ñëw rek bàyyi ko mu dem xoolal loolu man loolu moom mos gën a métti surtout hôpital yi dañuy gaañ nit ki dañuy xam ne lii moo ko gaañ ñu naan non dañuy xaar wala nga ñëw duñ la jël ñu naan la xaalis soxna si lan mooy xaalis du dara nit moo gën a foor ak xaalis bakkan moo gën a foor ak xaalis gars yi dañu xoolaat surtout hôpital yi laay waxal man lañu xoolaat bu baax lu ñuy def
parce que lii nii su nekkoon seen doom yi wala seen sët yi wala seen jarbaat yi duñ naan non non xaalis d'abord déedéet ñu ñëpp ñoo bokk dëkk bi ñu ñëpp ñoo ko bokk. waaw merci.